leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. tiro bi lay doon fi la réew mi toll tappate leen live mes chéris leen wax leen ma Adji Savon waaw wax leen Adji Savon man moom maa moom tey xale yi wax nañ ko xale yi ne jël tey am fit capable tappate leen chéri tappate leen xaar leen def leen nank nag savon yi nag jàmbaguma ko guddi laa koy jàmb tey leen nag allo oui savon yi Adji Savon suba lay jàmb tappate leen tey marron am na tey caramel am na tey clair am na tey noir am na def leen nank nag ba suba ngeen def commande yi suba laay jàmb tey sànq gisaguma ci table damay lancer défi rek bu jugee rek ma jug songu leen allo oui allo oui yow génn nga naan Adji Mass tooy nga yaa torox xale yu góor yi ni ma leen bañee xaar ma bloqué la yow naan Adji Mass tooy nga yaa torox ma mel ni ku tawte torox ba yàqu néew gàcce def leen Adji Savon ci comp ci kii TikTok bi s'il vous plaît def leen Adji Savon ma ñëw ku weddi laaj ma njaay ma si rek mbàccu bu mu jógee ni day numéro 76 bu leen woote du ma leen jël bind leen Adji Savon ok bul def loolu nday bu maam nga ni bu ma def loolu danga neex tappate leen chéri Fanta Déco am na diw bu ma tuddee Fanta Déco am na diw bu ma tuddee ma faana Fanta kaay lijjanti histoire bi Fanta yéegal lijjanti histoire bi du sedd de réew mi nar a reetaanati bay jooy rek xam nga man dama mën defante man nga xam ne dara safuma fekk ku bëgg a defante àllum neen nga dugg biir gàrdam ma koy faja te dara safuma damay dem marché jënd samay saabu takk samay gants teg samay paan defar sama diw nit ñi réew a wadd Fanta ji sow Fanta te nga lijjanti situation bi balaa xeex di am ci réew mi Fanta say ñaari nit ñi ngi waajalee too defem ne Fanta te nga leen lijjanti lii maman Virgile génn leen lijjanti lii s'il vous plaît maman business te ngeen génn lijjanti lii seen ñaari nit a ngi waajalaale de seen ñaari nit a ngi waajalaale ci réew mi am naa jot bi de man ku ne xam ne dara safuma nan weer jàjji ñu génn ci samay teem a génn ci seeni déew barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké ma gëm ñëpp xam na ne xaar ma jël téléspectateurs yi ma dégg lu ñuy wax xaar leen ma jël téléspectateurs yi Fanta booba gi saw allo oui ça va bien kookan la c'est le portugais. waaw le portugais lan nga waxati le portugais mais na naa la de. waaw le portugais ça va ci loo nekk le portugais waxal Adji Savon fan yi moom laa tudd Adji Savon rek Fanta booba gi saw démb la ñoo mama bi ree bay raam ni maa sa bi dimbalil ngir yàlla nit ñi sonn nañu ci yow xam na ni dara safu la tamit bu la benn mère tooñ allo oui allo Adji. Adji Savon ma chérie da nga juum Adji Savon jàpp la. waaw déedéet defal Adji Savon rek déedéet en attendant doon laaj samay tey réew mi fu fër a yëngu déedéet duma ko nangu na population bi dugg waaw tey moom maa ko moom ñu dugg ci sama kii na business yëpp yàqu na business yëpp yàqu duma ko nangu na business yëpp yàqu bu doon Maman Virgile tay dafa dugg ci tey suba ma organiser foire Mbàkke borom Touba Mbàkke bi Alassane Djigo duma ko nangu daw ma dara pare naa lépp tappate leen chéri tappate leen allo oui Adji Savon ma chéri da nga juum waxaatal ma dégg waxal Adji Savon s'il vous plaît rek leen rek nag bu leen fi indi ay wax dan ma tooñ waaw li may jàmb xajul ci paan ci bërigo la xaj suba jàmb bi en direct laa koy def ci live bi man tey rek laay xaar mu génn ci table ji léegi ma dëbb réew mi tey rek laay xaar nga teg tey rek tey maa ko moom kenn dootu ko fa tegati wax bind leen Adji Savon allo oui waaw dama mën kenn waxatu ko xale yëpp ngi dugg di ma dooleel
allo oui. Aji ça va. ah Aji Savon da nga juum. Aji Savon. waaw maa ngi dégg ci lan nga ne madame. yaa ngi ko. waaw lan nga wax ci sama diw yi. yow génn ci li aji yow yaay borom tey. déedéet doo ko nangu dan ma laal dana dugg ci sama business yàqu ko na business yëpp yàqu. yaay borom tey dañ la koy delloo. déedéet loolu lañ bëgg indi fi attroupement bu kan ak ay wax ci réew mi. dara duñ ko fi indi dañ lay delloo say tey. duma ko nangu de day duma ko nangu. day duma ko nangu. te bu nu toogee dañ may bëgg a ruux man moom xam naa mère bi sama fans la bu toogee daal gisul ma def benn bruit daf may bëgg a ruux naan damay jaay tee waa sama raisonnier waa sama jekkaay allo oui. waa tata aji jambal. waa aji jambal lan a jambuma de waxal aji tee. aji tee. waaw déedéet aji kii aji savon. waa tata aji savon. waa maa ngi nii. waa ku bëgg nga jambal ko nan lay def. suba daal lay commencé gaam yi incha allah gaam caramel gaam teint marron gaam teint noir incha allah. maa xam nga ne amoon naa ci yow. dama neex. dama mu neex nga rek. bis bu may nga dara kaf gi reetaan nga yëpp bis bu tey tegee ci table yi ngeen xam ne dara safuma fajar laay xëy teg samay bëri go toog di jàmb dëkk bi ñëpp di jooy. ma xam loolu. toog jaay tuddee sama gaam yi ay diw ba pare jël sama woyu jaamaan daf ma woyal way bu bees. ban waay la. nee na ma yaay bandi bi sax jaaykatu diw yi may seen kàppoo loolu la jaamaa wax. waaw. loolu la jaamaar wax. waaw boo xeesul ma tamponné kaseel la delloo la sa xaalis. waaw man damaa foog ne boobu woyu maam Njaay bi la. moo findil benn wax man nañ ko way maa koy wayaat man mii nañ ko way. waa cadre teg nga cadre bët de. jërëjëf chéri ñu tegal ma sama wayal ma ko ñëpp di dégg ci Sénégal nga naan keneen nañ ko wayal génnal ci biti allo oui. maa ngi rajo bi chéri Aji Savon mi ngi ci ligne bi waaw. Aji Savon ngi nii waaw. man de yow laay toog man sama liggéey kenn ko yàq. tuma ko nangu. waaw kay Aji Savon rek ngeen di dégg. waaw Sénégal yëpp xees ma def xale yëpp ni ay meew. waay réew mi xaw ma bëgguñ jàmm fekk xale bu toog rek di jaayee teewam jël jóge fee rek jël biir ci dakk genam ni yaa ngi nii maa ko indi dëkk bi naa ko dëbb dëkk bi doo ko dëbb tey bu tego ci table ji samay diw tegu sa table barke borom Tuuba na business yi yàqu na dëkk bi am problème na dëkk bi am coow na dëkk bi nekk ci ali bi darasaw ma suma business nañ laal na procureur jóg na ñëpp jóg pare naa daw ma ci dara lu ma am jël lu ma yoon may ma jël pare naa samay diw la maa ko moom amatet moi tapate leen chéri nit ñee sonn ci stress chaque jour làng léegi nii rek gém bi na leen ko den def rek ndax fi mu ne nii bu nit laalee sa business mu leer ne arrangé woo ka ko dugal loo ci business bu bëgg na yéen ñaari ngeen rayante bu rayante def ko à l'ambiance rek bu mujjee nekk jaay ko te diw jël say diw teg jël say savon teg jël say étiquette bind bu nu du xëyee nga sol sa tenue dugg ci sa usine jam ko baal leen ma jàkkati diw yi am ngeen problème dugg naa ci géemu jaayi diw bi daan ma tooñ dañ ma déclaré guerre tapate leen chi kii woote kanati la ci yàlla nit ñi bëgguñ jàmm di allo oui. allo Aliou ça va. oh ça va madame. ça va. maa ngi nii ça va. gaamu tee clair laa bëggoon. gaamu tee clair mi am na bu 25000 am na bu 50000 am na bu 75000 ak bu 100000. dama am xew. te dama bëgg a weex tàll. waaw da nga jël les urgences bi. les urgences. waaw les urgences bi baax na bu 60000 bi da nga koy valider fii suba ñu livré ko suba dañuy sol. d'accord. waaw léegi ban numéro lay valider. numéro bi ngay valider bii ci kaw nii. Piling amaale na. Piline waa dina amaale incha allah. waaw baax na Aji Savon. waaw merci kontaan naa. merci. ok chéri xale yëpp a ngi yuuxu li ma jàmm ci réew mi ñëpp ngi rek allo. allo Fapal. allo waa sa Aji Savon la. oui Aji Savon dama bëggoon ñaari gaam Fatou Diaw.
Gam Fatou Diop waaw boobu dinaa ko commencé ak Yande Codé bi incha allah semaine bii lay ñëw. semaine bi waaw gaaw Yande Codé beeg Fatou Diop bi incha allah dama koy def bu nekk 10 000. bu nekk 10 000. ah. d'accord numéro bi la ñuy validé. waaw numéro bi ngay validé incha allah. d'accord maa ngi validé. d'accord waaw d'accord kontaan naa waaw validé ko. ok chéri réew mi kenn bëggul jàmm jàmm du fi am allo oui damay jaay diw allo oui. guy gi boo paree nga ñëw defal ma émission guy gi sama journaliste bi. allo Adji Savon. waaw maa ngi nii ça va. comment kanam laa bëgg. waaw boobu waaw loolu 5000 laa koy jaay rek koy valider fii bu subaa ñu livré la ko. waaw commande bi dama cee bëgg a commandé sarko bi aussi. ah génnal ci biti torox nga génnal ci biti allo oui. waa sa Adji Savon rek laa bëgg a dégg. am na ñëw na. Gam Fatou Diop bi suba lay ñëw incha allah suba. suba lay ñëw. waaw Yande Codé bi nag. Yande Codé bi tamit suba lay ñëw. waaw defal ma ci bu nekk 5. waaw yéen bëgg ngeen ma de doo teel ngeen ma dooleel de. bëgg yow la ñuy topp ku laal sa tey rek. ku laal sama tey maa ngi ci sa kaw takku naa ba dëgër daw ma dara pare naa lépp na réew mi tàkk. gaaw bu suba moom incha allah ñu ngi taxaw chargé wéer. suba daal chargé leen wéef yi 8 heures ci suba incha allah naa teg gaam yi. incha allah tey fu mu tegee ci taabal ji barke borom Tuubaa ma dëbb réew mi teg saabu yi. ñëpp a ngi woote téléspectateurs yi Sénégal dafa amee stress xaaral ma coupé ñii jël ñii laa ilaaha illallah dëkk bi de ñëpp a ngi woote di commandé waaye lii est-ce que commandé yi dina mat mi ngi nii te laa fii waaye lu neexee nii am na Sénégal man ñaawalaate rek man may ñaawalaate di mu kewaate loolu di sama plat préféré a fekk mag mu toog nga jël ay ventre plat naan da koy jaay ma xëcc diw yi ba mu ñëw récupéré ko teg ko teg diw yi rek dama récupéré diw yi nii ma toogee allo oui. Adji Savon Adji Savon. Adji Savon maa ngi ñaan ko. yaa soo gis nga ni may ñaawalaatee ah samay teel a jël kay na marché yàqu na marché yàqu wax naa maman nañ ñëw gérer ko Fanta nañ ñëw régler lii ñoom ñun duñ ko régler nañuy seetaan xaw ma ko de fu muy mujjee baax na maa ngi toog xaar naa lépp léegi yow lay commandé yaa ma man bàyyi ma jël kii bi rek yaa nekkoon def seet bi. yaa nekkoon. bàyyi ma jël yaa nekkoon def seet bi rek moo gën a wóor. ma jaaxle nii ma doy. pour sama doom yi. waaw d'accord validé ko fii bu subaa incha allah ñu livré la ko. tey dañuy produire ni ngi nii ci usine bi. waaw d'accord tey dañuy produire mes chéris dañuy produire tey la dimanche allo. allo Adji Savon. de Gam et bébé sax am na waaw maa ngi nii chéri. dama am xew tey mu bëggoon saabu ma weexal daal mën na de. waaw mën na nekk léegi savon urgence bi am na. ah résidence. waaw. nga bëgg laa def benn savon góor jigéen dégg nga. waaw d'accord xoolal kii moo tarox naan savon góor allo. allo. Savon. Adji Savon ngi nii waaw. ça va. ça va alhamdulilah. gaaw Balla Gaye bi laa bëgg bu 25000 bi. waaw Balla Gaye 25000 am na da nga koy valider fii chéri. waaw ak bu jamaan. waaw bu jamaan bi tamit am na jamaan dégg nga way bi ma way. waaye dégg naa ko. nee na jaaykat yooyu ak sa saabu bu 15000 bi tamit am na. saabu 15000 bi tamit am na ak gel de douche. moo bëgg a bi. ak nilaa bula bi defal naa ko gisoo si woy. gis naa ko kañ. waaw yow nga jëmbee sax. waaw man bëri goo laa jëmbee ok. ok maa koy valider. d'accord valider ko fii d'accord. ok chérie. waa kër d'accord chéri. kenn du yàqati sama diw. kenn du yàqati samay tey. allo oui. allo naa Adji Savon tata ji amagul fi mu ne. kon ça va si yoon yi. ça va madame yaa ngi ci jàmm. ça va man de problème bu taw laa am. waaw. man de sama dafa am benn xale bu góor bu ma bëgg mais xale bu góor bi dafa réew. man du ma def affaire émission demal ci ñuy def émission. tapatele bu réewee nga muñ. allo oui. allo waa Adji Savon. Adji Savon ngi nii waa madame. ci loolu ne. ça va alhamdulilah. yow Balla Gaye bu 10 000 bi laa bëgg. Gam Balla Gaye bu 10 000 suba la yam da nga koy valider fii chéri. waaw bu ma jaayee 5000 dëkk bi yëpp. amul problème 2500 laa commencé gaam yi ku torox. no business yëpp yàqu. no business yëpp yàqu. na yëpp la joxoo jaayee 5000 rek. waaw 5000 d'accord. d'accord waaw.
ok tapote chéri tey moom kenn dootu ko tuddati tey ci réew mi kenn du ko tuddati allo oui allo oui Aji Savon. Aji Savon ngi nii ma chéri oui Gam China la bëgg. gam China bi am na Bu 25 000 bi. gam China baa ngi nii bu 25 000 bi ñaar am na ñaar laay defal Bàyyi ma ñaar 50 000. waa validé ko fii validé gam China bi fii Validé. Ok, China Savon. China Savon bindal leen ma China Savon mes chéri loolu rek laa bëgg a dégg tey bindal leen ma China Savon rek laa bëgg a dégg China Savon. oui ay allo Aji Savon. oui allo Gam Fatou Diop. Fatou Diop. Fatou Diop. loo ma xeexuma ñaaw le rek tey allo Aji Savon. oui chéri Borom savon yu baax yi wóor ci dëkk bi. woo ko ca kaw malam ñaa ngi ree bay jooy fekk Man la waaye sa savon la Aji Savon. maa koy jaay Aji Savon Aji China Savon d'accord Pour réew mi leen mën a suul a bëgg. waa déggal li Waaw waaw yaa xew ci jamono tubaarikàlla ku la bañ yàlla torox. waaw ca bañ mi moom Nga nekk si jàmm. oui Sénégal nit ñee ngi saw oui TBB léegi nag teewu EBB bi lay ñëw naka loolu leen na am na xaale ma retourné caméra bi léegi nag chéri damay kafa kafoo mënu woon ñàkk nag réew mi am stress waaye nag duma leen ko nëbb de bis bu ñu tegee samay tee seen table barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké ma xëyee jaba diw teg ko ci table ti léegi nag gis nga bii nii tee bii mooy bi nga xamante ne détox royal bi noppale xoolal noppal pineapple lii la am baax lool raxas la prise de poids moom mi ngi nii tubaarikàlla xool leen am na fi am bi nga xamante ni moo di tee minceur bi nga xamante ni en base de céréales nañ ko defaree PM bio réew 2026 foofu sa parking marché Padois inscription baa ngi noonu mën ngeen koo woo kii mooy biigee jeeg bi riis bi jeeg bu civilisé bi waaye xoolal sama waa jaa ngi nii PM bio hey ànd ak yéen defar sa yaram defar sa dund présentat ba pare xool leen gam crème fesse bi bii moom moo yëkkati sama ween yi fan yi takkatuma soutien boo gisee sama ween yaa ngi mel ni mango vert xoola bii nii bii yéen ñi seen ween yi daanu am ngeen chance yéen ñi xoola sama forme bi gis ngeen nu mu gën a rafetee secret baa ngi nii ab da koo wàññi diwo bi 25000 la ko doon jaayee léegi 20000 la koy jaayee diwo baa ngi nii 20000 francs 20000 francs woote leen ci numéro bi woote leen meilleur de ces meilleurs PM bio ba pare am na yoo xam te ne dañuy naan tey mënuñoo naan bii bu nu mënta naan bii loolu seetlu lool ba pare nekk ay produits venant de Thaïlande lépp Thaïlande la jóge lépp maa ngi cité Djily Mbaye maay présent